ñaxu yi la di vaccination yo waaw est-ce que baax na looloo jar a laaj tribune yéene kaa ne boo sàgganee nag ci aj la ñu jëm de daal di koy suspendre moom AstraZeneca gi la maar day taale fii ci Sénégal laaj la de parce que nag am na ci ay réew Europe yu bari yoo xam ne day daal dinañ koy dakal moom ñax boobee waaw parce que nag ginnaaw Danemark gële ak Irlande ak Islande ak Norvège ak Bulgarie waaw jàppal ne waa France day daal dinañ koy dakal waa Italie ak waa Espagne ga nee nañ suspendre nañ ko ba jëmmi jamono laa la wax ci wàllum xeexu corona googe Dakar Times ne AstraZeneca googe waaw daal dinay féewale adduna bi day divisé na monde ba Le Quotidien yéene kaa ne werante ci boppam kon moo bari na ca garab googe baax na wala baaxul laa la wax laas ne dëgg la de en tout cas jëfandikoom googe werante ga bari na am na ci ay réew yu bëree bëri ci Europe ga daal dinañ koy dakal laa la wax waaye professeur Tandakha Ndiaye Dièye ci la Soleil yéene kaay waaw nee na il faut ñu daal di continuer vaccination gi lée ak AstraZeneca ga professeur Tandakha Ndiaye de dëgg la ci critique yéene kaay en tout cas ñun daal Sénégal yi nga xam ni kon ñoom lañ ñu jox loo boobee waaw amul benn xel mu tey amul benn jaxasoo di ambiguïté boo xam ne kon am na ca docteur Mamadou Ndiaye ci la ko liggéey yéene kaay waaw nee na ñun daal suñu bos amul benn problème ba fii may wax ak yéen laa la wax lu ci doole fanweeri junni ci ay doomu aadama daal dinañ leen ñax source aané ak 24 heures en tout cas doomu jàngoro ji di corona day mi ngi continuer de rey ba léegi ni le laa la wax maar di taali waaw parce que lu tolloo fukki doomu aadama ak juróom la rey démb allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la 15 décès ci benn fa donc am na ci ñeent fukk ak ñeent ci ay cas garaaw ñi ngi ci diggante dund ak dee la ilaha illallah sur quotidien moo taxit wootewu Seydina Limaamu Laay gi day waaw bi tombé corona gi lée Chérif Abdoulaye Thiaw Laye xalif ba la mu sàkku ca taalibe day mooy ku nekk da nga toog sa kër defee ko fa da leen a confiné waaw ca jamono jooje tribune yéene kaay nee na nees def nag ba jàmm ji ne ci biir réew mi daal di continuer ñi nga xam ne kon politique a tax ñu teg leen loxo ñu daal di leen fay génne ginnaaw manifestation yooyee kilifa diine yi day ñu ngi surveiller président Macky Sall laa la wax looloy dëgg de parce que gis nga waa M2D ca la ñuy ñaxtu ñi nga xam ne kon dañ leen a denc ci kaso bi la te politique dong tax nañ leen génnee mais xoolal leen may exemple Guy Marius Sagna ak ña mu àndal dara taxul ñu jàpp leen lu dul am njortu gu ñaaw ca ñoom njortu gu ñaaw rek soupçonné looloo taxoon ñu jàpp ay ñoom Guy Marius Sagna waa lii luy ndeyam ci yéene kaa ne Touba kay jël nañ nguur ga Touba prend le pouvoir ndaw yi nga xam ne nag xalifa Touba googee moo leen yónni daay bi nga xam ne maara day taali moo naroon a lakk ci week-end bi lée ñooñee fay nañ ko de dëgg la parce que nag ñoom ñoo tax kon ba M2D daal di dakal seen manifestation yi nga xam ne kon naroon nañ koo am le témoin yéene kaa ne mbirum la taxal dox tànk ko jàmm waaw Serigne Mountakha Mbacké day Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh bu bees baa ngi nii lée yegg si na Sénégal Serigne Mountakha égal Dabakh Malick alhamdulilah moom Mbacké bala ay sa jàmm lañ ko nampatale muy rataxal rek te daay wu ca benn yoon dëgg la kii mooy fay lakk yi nga xam ne mooy jolli pompier social baa ngi nii lée Mbacké bala ay sa kii daal mooy ku tabe kii mooy jàppale doomu aadama yi loxo ci poos souteneur financier généreux Mbacké bala ay sa xalif général Mouride day waaw mooy autorité morale bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp doon ñaan yàlla wàccee ko ci réew mi ne Mbacké bala ay sa dikk nga waxuñu Mouride yi kese de sénégalais yëpp lii lañ doon ñaan yàlla te yàlla may na leen ko Mbacké bala ay sa évidence yéene kaa ne gis nga coow li fa mu toll woon di tension sociale bi ak soulèvement populaire ba waaw mais num Serigne Abdou Mbacké bu Daaru Muxti Serigne Ousmane Sonko ba ma ne la moo gisoon lii di dik jug wax ca kaw yeggee ko Serigne Mountakha wax ak journaliste yi lée ginnaaw gi nag la ñenn ñi kon bëgg a def ay mbirum récupération politique waaye coow li bu dee am na kenn koo xam ne yeyool na jaajëfal yeyool na ay félicitations Serigne Abdou Mbacké mii la mu Daaru Muxti 24 heures yéene kaay ne gis nga alternance yi ci Sénégal gi lée waaw ñii dee dañuy yokk rek maar di taali waaw te gis nga ca 2012 boobee waaw mais nit ñi dañ ne woon alternance politique la nu bëggatuñoo gis ay bakkan yu rot 2021 ay bakkan rotaat na ba ëpp kay fukk ak ñett laa lay wax nii waatagum nañ maar di taali critique yéene kaay ne en tout cas APR département de Dakar day ci ginnaaw Abdoulaye Diouf Sarr waaw ñoom tam nee nañ dañoo fas yéene xeex de ngir jàppale président Macky Sall ca diwaanu Kaffrine gale ak ñoom Abdoulaye Sow waaw dama ne la féddaliwaat neen seen kóllëre ak président Macky Sall de te nee nañ danañ ko xeex le te fu mu yem neex Direct News ne Macky Sall day xamee nañu ànd ak mooma dama ne la ministre yeeg DG yi député yi laa lay wax nii waaw photo profilu Macky Sall ba day dañu koo dindi ci seeni WhatsApp laa la wax demal ca Touba gale responsable APR yëpp ca booba Cheikh Abdou Gaynde Fatma ñoom ñëpp ni pat laa la wax ñoom Serigne Modou Bousso Dieng day ak Cheikh Ndiaye ñoo fa nekkoon di bur di bum mi ñooñu dee xanaa jox nañu dëgg tey Moustapha Cissé Lo mi doon wax ne bu dul moom Touba kenn xeexu fa ak opposition bi laa la wax demal ca Ndar géej gale ak ca Matam ak Louga juróom-ñaari ministre laa la wax waaw kenn défendrul président Macky Sall ministre de la jeunesse ba moom nee na Fatmata Tall daa daw laqatu ana ndaw COJER yi ana ndaw maire yi ak cadre yi bi riir mi jolle yéeni kaay Pape Jogoy Faye bi ne Babacar Sy Ndiaye day waaw nee na ñi nga xam ne Macky Sall da leen a joxoon ay ndomba tànk waaw buñ ko mënulee défendre mais nañu bàyyi les éco yéene kaay ne en tout cas société civile bi day ajuma ji ñu génn waaw daje nañoo président Macky Sall waaye wax na leen nag ñetti dëggam nee na leen man en tant que njiitum réew dama mënul nangu ñu naan ma lii ngay def wala lee ngay def mën nañoo waxtaan nag ngir am ay solution yooyee waaye état bi ci boppam kon dafa war a dëgër
këcc te li ma bëgg nag mooy ngeen arrêté seen wax ji la dañu booloo liggéey parce que man mosuma wax ne damay am troisième mandat da nga koo ñeme président Macky Sall yamu ca dee ndaxte nee na dama ne justice bi convoqué am ni kookee daa war a dem wuy ji lu jëm nag ci wàllum Karim Wade Khalifa Sall mi lay waaw mais d'accord naa ñu waxtaanee ko sur quotidien ne Macky Sall day ñaari karkanam la yor ne waaw daa génnee yab yu teg ni la génnee carotte ya teg ne waaw parce que président Macky Sall kon ba coow la amee day génnee na ñetti téeméer ak juróom fukk ci ay milliards daal di teg ca kaw taabal ja ne lii pour ndaw yi la fii ak ñetti at way Samba ñu ne déet ni waay Macky Sall ne wàllum couvre-feu bi lé léegi minuit la 5 heures du matin na nooy ñu ne déet ni waay Macky Sall ne état d'urgence sanitaire bi lé le 19 mars bii di ñëw day dak ne na nooy waaye ca jamono jooje Macky Sall li Antoine Diome waxoon ca la ne maanaam xale yi ba léegi ne na ñu ngi leen denc ci kaso bi te Antoine Diome dane woon ñi nga xam ne ñoo doon manifester ko toj danañ leen wër jàpp leen teg leen ci yoon laa la wax te Macky Sall ci loolee la nekk ba léegi ni la te pourtant nee na nooy sursaane en tout cas Ousmane Sonko day waaw ci jamono day ay costume produit corps yu baax la doon laal micro concert système ay seextet waaw waaye léegi Ousmane Sonko daal ba mu génnee ci lii ak léegi ni lée sañ sa yëre olof bi rek Alkali Diouf professeur la en marketing ak communication politique waaw nee na njiital Pastef dafa bëgg a wan waa Sénégal gi la ne leen man maa yéenay man kon nag ñoo bokk li ñuy wax ñoo bokk li ñuy lakk na nooy rek les écoles yéene kaa ne nguuru Sénégal ga day porte plainte na ngir wàllum terrorisme kon ak menace de mort Ousmane Tounkara day teg nañ ko loxo kon ca Amérique mar d' Italie laaste wàllum harcèlement sexuel yi nga xam ne nag moo am ci bërëbu liggéeykaay yi waaw mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir service yi la ditkil jamono AB mi la nee na man de tuutee des ma tas ndax benn cabinet avocat bi ma nekkoon benn avocat bu ma doon harcelé di ma harcelé ba ma nar a tas sama sëy ba laa la wax mais na ngi ni la nee na journaliste la man de sama directeur de publication waaw daanaka damaa mujj bàyyi mujj koo jox sama bopp saay bu ko neexee jëfandikoo ma laa la wax ardi tali ilaha illallah libération yi ne kaay ne chambre de commerce bu Ndakaaru njaay jël joob gi la day waaw lu tolloog ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar yu toftal lëf ci ay millions la ñu fa sàcc laa la wax la ilaha illallah ay agent yu bëree bëri ak ay chef de département lañ ci tudd de ay signature yu ñu toppandoo ay bordereau yoo xam ne trafiqué 126 millions yoo xam ne dañuy may te yàlla ndaw xaalis bu bëri waaye nag xaalis bii day ca chambre de commerce ñu sàcc ko ak lu mu bëri du gën a bëri xaalisu pétrole bi de déedéet moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal